alhamdulilahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokk chrétien yi rawatina képp kuy jaamu yàlla suñu borom subhanahu wa taala Baye Pape Niang di njiital association an taxawu ñu wéradi ànd ak partenariat AATGW social ñuy def liggéey bu am solo jëmale ko ci jaamu yàlla yi nga xamante ni sunu borom dafa wàcce ci ñoom ay nattu yu méttee métti te tarta tiis kenn rek doy na ci seede muy tout tànk bii nga xamante ni moo nekk ci sunu wet tudd Alpha. Alpha nag sunu borom teg na ko natt bu metti ndax nii ngeen ko gisee nii wax dëgg yàlla mënul defal boppam dara ba dara booloo jeex te moom Alpha li nga xamante ni moom la yittewoo te bëgg ko naam sunu borom defalu ko ndax bu sañoon dina dox comme ay moroomam bu sañoon dina dem école comme ay moroomam bu sañoon dina def bépp activité boo xamante ni jeune wala xale dina ko defal boppam waaye gis ngeen ko tey mu metti lool moom Alpha bu gisee ay moroomam di dox ndeysaan moom fi mu toog munu faa jóg moom Alpha su gisee ay moroomam di dem moom fi mu toog munu faa jóg fii ak yëkkatiwuñ ko mu am benn jafe-jafe diis ma ko te yàlla tax ma diis ko yàlla borom jaam ñi sunu borom defal ñu ko muy moom ban yitte ban problème la am ban bëgg-bëgg la am di liggéeyub yàlla bi dong moo ñu ñor def te yàlla rek tax moo ñu ñor jaamu yàlla ci jaamam ñi dong moo ñu ñor leneen ñoruñu bëgguñu kuy tumuranke bëgguñu kuy sonn bëgguñu kuy jaaxle kii toog nag bëgg nañ koo laaj ana lan mooy jafe-jafe am xam naa ne nag pour mu wax dina jafe waaye daañ koy forcer mu wax ngir yéen ñi nga xamante ni yéen a koy seetaan ngeen mën koo jàppale bëgguñu rek yam ci lii dañoo bëgg yéen ngeen jàppale ki nga xamante ni moo di Alpha Alpha kat kenn ku nekk ci yéen na ko xool ci bu doon doomama kenn ku nekk ci yéen na ko xool ni bu doon rakkam la kenn ku ci nekk ci yéen na xool bu doon sax ab dëkkandoom la dana am ci moom yërmande goo xamante ni fu ko waay natt rek weesu na ko ma bëgg ngeen jàppale ma ci ki nga xamante ni moom moo di Alpha Alpha na nga def naka mu baa yaa ngi ci jàmm Alpha lan nga bëgg Alpha lan nga bëgg grand xam nga lu mu wax waaw mu ne pousse-pousse la bëgg mu ni pousse-pousse la bëgg pousse-pousse boobu nag war naa tax képp koo xamante ni sunu borom tàggan na la nga am ay pousse-pousse yi pousse-pousse ngeen jàppale ñu ci donte ni pousse-pousse bi li ñu ko jëndee cher na trop ndax ñu ngi ko jëndee li nga xamante ni moom moo di 80 000 francs la ñu ko jëndee ngir maanaam sunu rakk ji nga xamante ni moom moo di Alpha nag dan ko jox pousse-pousse bi xool ko ndax moom bu amee pousse-pousse dana mën a demal boppam wala bu amee pousse-pousse nan lay réagir ci noonu comme yàlla suñu borom teg na ko nattu munul dox amaana bu amee pousse-pousse bi xëy na dina mën a demal boppam kon dañuy ñëw dem jël li nga xamante ni moom moo di pousse-pousse bi jébbal ko ki nga xamante ni moom moo di Alpha duñ ci yem waaye danañ ko jox loo xamante ni tey suba ba ginnaaw suba moom Alpha dana ci nekkal boppam tey dana ci am mbégte ci association an taxawu ñu wéradi te yàlla rek tax ak sunu partenaires yi nga xamante ni ñooy waa AATGW social yàlla na leen yàlla fay képp ku nuy jàppale ci sunu kaay yi yàlla na la yàlla fay.
Elsa Yekun lii nag su ngeen ko gisee lépp rek ngir wane ne kenn ku nekk ci yéen mi ngi romb ab handicapé wala koo xamante ni ay cëram matul te yow mi nga xamante ni suñu borom jox na la ay cër yu mat sëkk démb rek maa ngi ko doon wax ci live bi ku am loxo dimbalil sa morom mi nga xamante ni am na loxo te mënta jàpp mu mel ni Alsaan defal nañ ko li mu bëggoon mooy teg nañ ko ci pousse-pousse amaana suñu eggee rek ñoom dañuy dem ñu modifier leen kii bi pour mu mën a yëg ci tànk yi pour Alsaan mën a nekk à l'aise Alsaan kontaan Alpha kontaan lan ngay wax fi mu toll nii mais kontaan nga mën ngaa dawal pousse-pousse bi suñ la bàyyi yow rek mën nga kaa dawal mënoo koo dawal kon dañ lay pousse lan nga bëgg lan nga gën a bëgg fi mu toll nii waaw lan nga gën a bëgg fi mu toll nii waaye daal fi mu toll nii bëggatoo dara kontaan nga Elsa Yekun maa ngi woo képp koo xamante ni rek jaamub yàlla nga defal yàlla rek moom moo la ñor def te yàlla rek tax Alsaan 5 junni mënulu ko dara bëgg naa ngeen jàppale ma ci moom ba may demaat ci moom lu mu gàtt-gàtt ma yóbbul ko ñeent fukki junni yoo xamante ni dana mën a sax jënd ci ay yére wala mu jënd ci ay dàll wala sax mu jënd ci loo xamante ni moom Alsaan dana yëg ni moom ci société bi la bokk association taxawu ñu wér di la solution des malades mentaux dañuy yëkkati kàddu gi jox ko ki nga xamante ni mooy membre ci association tax geste bu nice bi grâce à ñoom ndax buñ ko defee ñoom lañ ko defal ndax ñoom ci seen zone lañ leen fekk mooy Baye Paté Souma Baye Wuri Ba ak ki nga xamante ni mooy Baye Pape Seck ñu woo Baye Pape Seck jox ko kàddu gi lan mooy gis-gisam ci liggéey bu rafet bi nga xamante ni an taxawu ñu wéré di ñu ngi koy def jëmale ko ci ñi nga xamante ni danoo manqué lay te yàlla rek tax. salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di bég si pousse-pousse bi ngay jox Alpha di nga xamante ni handicapé la di si woo waa Géejawaay yëpp ndaxte tey jii ñu ngi nii buntu foyer des jeunes di si jiital malade mental bu baax boo xamante ni yëpp ñu ngi nekk fii Géejawaay di leen taxaw tey incha allah di si woo Malal di ko wax mu jàppale Alpha bu baax a baax a baax a baax di ko dénk waa ji hip hop wax ni Alpha seen Alpha la daal waaw ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm bu baax. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu àdduna di nuyu ñëpp association man dama leen di seetaan di gis seen jëf ju baax ji ñuy def moo tax ma yëkkati sama téléphone woote te bi ma yëkkatee tamit sama téléphone woote mënoon nañ ma orienté wiiriloo ma defloo ma leneen mais diggante bi ma leen ko waxee diiran bu gàtt la ñu ne ma dimanche boo ñëwee ñu jokk ñu lijjanti Alpha kii xale bi nii kii boo gisee ma bëgg ko te yàlla tax moom moo ma bëggal boppam te yàlla moo tax bokkuñu dara man ak moom mais daf maa bëgg te yàlla suñu borom rek moo tax lépp fépp fu ma xam ne nii bu fa demee dina fa am ndam rek dama ko fay yóbbu pour mu am ndam parce que pousse-pousse bi nii mu toog 24 heures sur 24 moom si lay toog si la léppam nekk damay gis booy di dem terrain di fubali booy di dem lépp moom fi mu toog foofu lay toog kuy dem foofu nga koy bàyyi kuy ñëw foofu nga koy fekk lii nag man dama see kontaan barki Serigne Touba Mbacke mënu ma sax a wax dama see bég trop li ma gën a rafetlu nag mooy bi ma wootee waxuñu ma suba waxuñu ma ginnaaw suba dañ ne ma jour temps ñëwal ñu jox la te tamit bi ma ñëwee mooy nii kon kii képp ku ko mën a jàppale te yàlla rek tax nga jàppale ko parce que moom dafa maa bëggal boppam kii moo mu bëgg billaay bokkuñu dara man ak moom mais moom moo mu bëggal boppam te yàlla rek tax waaw man loolu rek laa am lu may wax. Thank you.